waaw man Cheikh Omar Foutiyou Tall moom la ma sama papa tuddee. sama yaay tuddee ma Baye Fall bu ndaw dëkk Touba. léegi bi ma ñëwee Touba nag Alaaji Baara moom sëñ Fallou moo ma tuddee nag bëgg Fallou ma yokk ci man xaritu ñëpp. waaw loolu daal mooy sama tur bi nga xam ne fi ne nii moom lañ may wooyee bëgg Fallou xaritu ñëpp. bëgg Fallou xaritu ñëpp. xaritu ñëpp waaw. waaw ñu fekk la fii ci Touba ñëwoon ci màggal gi. tey yow nga nekk borom kër nekk fii biir Touba war a dalal ay gan. war a ne ci wàccaayu màggal gi yooyu. wàccaay gi naka la demee woon est-ce que métti woon. non wàccaay gi moom mënut a métti. parce que li tax mënut a métti mooy ñun. yëg-yëg bi ñuy am ci sëriñ bi. maanaam xol yu sedd lañ ciy am ak mbégte. yàkkamte itam gan ñi ñëw bañ teral leen loolu moom mooy suñu yitte ba mooy sama yitte bokk parce que kenn ku ne ak sa yitte. man moom sama yitte moom mooy gan ñi ñëw ma teral leen. te bépp fruit boo xam ne ni dégg nga maam dafay meññi te ma gis ko. bu ma sañoon sama gan dina ko lekk. bépp naan bu ni itam noonu itam laa bëggee ci lépp mais lépp na sëriñ bi moo tax ñu koy def ak yàlla ak yonent bi. ndax ñun moom rek moo ñu ñor. parce que Serigne Touba dafa Cheikh Saliou Mbacké dafa wax ju rëy foofu. Cheikh Saliou Mbacké dafa wax ne li ko dalee ci ginaar ba ci bëy ba ci gëléem. lu ci waaye am na nga ko teralee say gan. te ki ñaari kër bu ñu dendee. maanaam kenn ki fonk ko chaque jour. kooko gis lu mu rawee morom ji man nag bi ko Serigne Sall di wax suur boobu dama sukk ci rajo bi boof ci suuf parce que man bu may déglu Serigne Sall du ma taxaw damay tëdd barke Serigne Touba waaw boobu ba léegi nag aw ma ci sago waaw ndax Serigne Sall mooy Serigne Touba kooku mu leer na maanaam bu ma la déggee li nga di def yëpp maanaam mbégte ak xol bu sedd guy bilaay walaay te buñ sañoon itam saa yooyu ñibbi maanaam buñ sañoon boo amul paas sax ñu jox la paas loolu tam suñu yitte la parce que lépp dañuy bëgg daal ñun ñu gàddu ko naan wax diggante yàlla loolu moom suñu yitte la man moom sama yitte la bokk man waaw. mais ak gan yi ñuy bëree ci dëkk bi. waaw noonu tamit nu ngeen koy dundee. waaw xam nga gan ñi muy bëree ci dëkk bi moom ni ñu koy dundee man ci sama yëg-yëg. su fekkee sa xol. maanaam mbégte moo ci nekk. man pour man koo dajal man ngaa def ak moom. parce que bu la tooñee sax war nga ko mën a jéggal ngir Serigne Touba. yaa ngi dégg soo ko gisee mu am ay jafe-jafe soo ko mënee xettali nga xettali ko moo xam gan guy laajte fu mu jëm moo xam gan gu bëgg ku ko dimbali ak ku mën a doon te ñëpp nga jàppee leen sëriñ bi boo ko defee rek da nga ma am dana baax man ku ma gis rek sëriñ bi laa lay jàppee ci suuru màggal gi ba màggal gi jeex. mais est-ce que màggal yi nga xamante ne jot nga ko fekkee am nga si benn souvenir boo xamante ne tey saa mënul denc sa bopp maanaam loo xamante ne tey. waaw la gën a neex si màggal. waaw màggal moom wax dëgg li ma ci gën a neex te gën ma cee neex. mooy man ni ma koy yëgee ndax man avant may ñëw di dëkk si Touba maanaam Saalum laa dëkkoon mais bi ma dëkkee Saalum maanaam dama daan xëccoo màggal ndax boo màggal sama waajuru jigéen sama waajuru góor daka doon ayloo maanaam nga xam ne bu ñuy demee tey bu ëllëgee ñee dem mais man dama xëy benn jour na ko man damay dem chaque jour mu ne ma kon yaay yóbbu sa bopp ma ne ko waaw booba maa daan fexee lijjantil sama bopp paas ma dem ba mu yàgg yàlla dogal suñu borom defal ma tawféex may am paas ak lu may joxe fa ma dëkk yàgg na maa joxe nag moom joxe moom sama jikko sama mbir la. waaw loolu moom lu wér la léegi nag yëg-yëg boobu ma amoon nag ngir bëgg a dem gi maanaam ba léegi moom moo nekk ci man mais nag dama daan def su ma ñëwee ci barabu Sëriñ Tuubaa bi li may njëkk a ñaan yàlla naa bokk ci ñiy teral gan ñi loolu bokkoon na ci li ma doon njëkk a ñaan kon bu ma demee ba yàlla dogal ma dëkk si dëkk bi. wax dëggante yàlla maanaam kon dafa mel ni ñaan nga nangu ne waaye ñaan nga yemuma woon ci itam ñaan ne yàlla naa bokk ci ñuy teragal ñi dama doon ñaan yàlla naa dëkk ci dëkk bi waaye yàlla naa dëkk ak ñoo xam ne ay royukaay la ñuy doon te bu may dëkk ci dëkk bi itam naa ko fetee jumaa ji naa ko fetee maanaam saw maanaam moom fete ma penku loolu moo doon sama yitte ñaan yooyu ma ñaanoon yëpp na ma yàlla defal na ma ko wax diggante yàlla ndax fii ma dëkk nii waa kër sëñ Baara Xureja laa dëkkal ay mbàkke ñoom ñooy samay xarit ñooy samay soppe ñoom ñëpp ma xam ci ñoom laay fréquenté. waaw yaa ngi wax sa diggante ak sëñ Bara sa diggante ak kilifa yooyu. naka la dem. waaw sama diggante ak kilifa yooyu moom sëñ Bara moom li ma boole moom sëñ Fallou ma boole moom ndax dama am ay jafe-jafe. lool tëdd jamonoy Kazu Rajab ma tëdd di nelaw ba mu yàgg mu mel ni dañ ne ma yow de dégg nga maam bëggoo sëñ Fallou dëggantaan ndax soo bëggoon sëñ Fallou dëggantaan daal maanaam màggalug sëñ Fallou gi da nga ci def daal booba laay doog a ñëw. Kazu Rajab ci laa wàcc ñëw si ma laajte kat booba laay doog a ñëw Touba jóge ko Europe yaa ngi dégg Europe yor xaalis bu bëri nag waaye soxlawuma ci dara léegi bi nga xamee ne ñëw naa nag léegi ma tëdd di nelaw ay 2 heures 3 heures yooyu mu mel ne dañ ma fëgg na ma yow bëggoo Serigne Touba wala bëggoo Serigne Fallou ma ne waaw lan la ñu ne ma ndaxte màggalam gi mosoo cee def dara ma laajte ci koñ bi kan moo fi màggalal Serigne Fallou ñu wax ma ku ñuy wax Mbay léegi boo ma daal di dem ci moom
bi ma demee ci moom nag dégg nga maam li ma yëg-yëg bi ma amoon mooy maanaam comme damay dugg ci sëriñ bi lépp loo xam ne nii day safal ceeb yi rek man ma duggee ci loolu ndax ma saf ci sëriñ bi lu yëg-yëg boobu laa amoon ba tax na poobar jimboo lépp luy safar rek ci togg yi rek keneen man maa ko joxe boole ci bind sëñ Fallou moo ko moom parce que boobu sëñ Fallou rek yaa yëguma keneen léegi nag loolu bi ma ko defee nag ma toogaat ab diir mu mel ni jëmm jooj dafa ñëwaat ci man na ma man mii wax ak yow man maay sëñ Fallou te soo ma bëggee gis maay Alaaji Baara looloo ma booleeg sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallou waaw. loolu ma booleeg moom waaw. yaa ngi wax tamit wax nga ba tudd wàllum jóge Europe ak yooyu. maanaam buñ la déggee jotoon ngaa nekk bitim réew. dëgg la waaw bitim réew nekk naa fa yàlla dogal itam yàgguma fa waaye nag am naa fa tawféex ndax bu ma juumul 2 at laa fa def mais bi may ñibbisi li ma yor ci xaalis bu fekkonte lépp daje na mën na 35 millions wala mu ëpp ko yaa ngi dégg parce que jafewutoon ci man yaa ngi dégg waaye maanaam bi nga xamee ne ñëw naa fii itam xaalis boobu dem naa ba soxlaatuma ci dara ngir sëriñ bi waaw li nga xam ne moom laa defoon itam bi may doog a gisee ñaar ñooñ ndax ñaar laa gisanteeloon ñaar ñoo nekkoon samay mbir muy sëñ Saliou Alaaji Baara moom sëñ Fallou sëñ Saliou bi ma demee ci moom dama ko wax ne ko Mbàkke bëggatumaa génn dëkk bi Mbàkke damaa bëgg addi aku des Mbàkke dégg nga maam lu ma mën a am baax moo ma ko gënal loolu laa waxoon Serigne Saliou même Alaaji Baara loolu laa ko wax bind leetar teg ci jox ko léegi nag daan na ko nag leen rek ma jaaxal Mbàkke waaye sama yaay ak sama soxna ñi topp ci sama kaw te yaakaar ma waaye bis ni ki tey su ma sañoon sax da nga naan ma demal xel xom liggéey dootuma wàccati mu xool leetar bi jël leetar bi teg ko ci suuf sëñ Moussa Diakhaté ma ne ko neel sëñ bi na ma tontu mu ne ma ba mu liiree leetar bi la sa aajo faju ci laa jóg ne ñokket bàyyee ko benn leetar bi ndax leetar dama ko defoon ñaar benn baa ngi fi ba tey waaw loolu mooy sama njëkk jaar-jaar bi ma jógee ko Europe dugganteeg Mara yi depuis boobu ba léegi nag depuis 2003 ba léegi maag sëñ Saliou ak Alaaji Baara chaque jour bu ma toogee ab temps ma dem nuyu leen siyaare leen di am lu may sàkk ci ñoom ba yàlla dogal ñoom ñu làq ko kenn ku ne nag am na loo ma wax ma dégg ko te li nga ma wax gëm naa ko. waaw tey nee nga nekk nga Europe mais yàggoo foofu. tey lan moo tax yàggoo foofu. waaw li tax yàgguma fa maanaam dañ ma refoulé woon. parce que biñ may refoulé ci liñ ma refoulé mooy xam nga Europe boo fa nekkee te amoo kayit. di liggéey léegi maanaam léeg-léeg gars yi dañuy toog ba mu yàgg ñu def scandale ci sa kër. léegi nag bon bi gars yi di def scandale nag ci kër gi jamono fekk man fajar laay jóg léegi mais pièce doo am pièce parce que ma amagoo kayit bi liñ naan maanaam séjour amagoo séjour léegi fekk booba sax duma la ko ne bu man maa ngi commencé di liggéey mais papier jàmbur laa doon liggéey nag wax dëggante yàlla mais bugguma wane itam papier bi parce que bu ma wanee papier bi kooku borom papier bi day am problème léegi bon ñu xamal ma léegi ma dóor leen nag mën a leen nag léegi bàyyil man ma yéeg ci kaw jël sama papier parce que dama ko fàtte ñu ne ma non papier du dem léegi nag biñ ma alpha xam nga dañ lay de alpha xool ba xam yan dëli nga mas a def ci réew mi wala yooyu te fekk masoon nañ ma jàpp ma amoon benn multu ma waroon ko fayuma ko léegi nag ak itam temps boobu gars yi dañu sévère parce que dafa amoon ay quelques personnes yu fa amoon ay jafe-jafe ci yow xam ne ñoo xam ne ni ay sénégalais yu fa éliminé woon ay personnes léegi nag ci loolu nag ñu daal ñuy ramasse nag indi ñëw loolu ay 2003 la dégg nga bi ñu ñëw 35 personnes la ñu woon waaw wax diggante yàlla am na ci ñoo xam ne métti woon na leen lool mais man la ma leen wax mooy leen Sénégal ga ngeen ma jëlee fa laa jóge woon te fa laay delluwaat te incha allah man gëm naa ne li ma bëgg dinaa ko am loolu laa leen tontu man ci Italie laa leen ko waxoon nag. mais tey pour ñun ñëpp xam nañ ne. nga nekk Europe nga daal ñibbisi si anam yooyu noonu. métti na trop jamono yooyu noo ko doon dundee waaw jamono yooyu ni ma ko doon dundee mooy wax dëgg li ci gën a yéeme sax ndaxte bu ma ñibbisee bu fekkoon damaa ñibbisi rek yem ci ñibbisi bi garaawul mais dama ñibbisi li nga xam ne moom laa réalisé woon lépp nga xam ne dama jàppoon ne bu ma yegsee damay fekk kër gu pare la yàlla dogal bon ñu am nuñ ma ci def ki ma ko def nag yàlla dogal nag wax dëgg yàlla duma ko ne bu sama mag la ñoo bokk ndey ak baay moom foofu moom débat boobu bëgguma ci dugg parce que comme wàllum kii la waaw wàllum famille la dafa am loo xam ne nii du rafetut pour nga koy wax mu amoon xolum mën koo muñ nag wax dëggante yàlla waaye Serigne Saliou ak Alaaji Baara moom Sëñ Fall ñoo fexe ba ma mën koo muñ ba pare def ma nag murid saadix nag waaw murid bu gëm yàlla murid bu doy loolu li nga yor léegi ma continuer di liggéey nag ba yàlla indiwaat xéewal yi nga xam ne moo fi nekkaat fi mu toll nii fii may wax ak yow nag soxlaatuma dem fenn fii laay toog di def lu ma neex te lu ma def yàlla ànd ci ak man waaye nag lu dagan rek laay def du ma def mukk lu araam incha allah. waaw gis ngeen ko mu ngi noonu kooku mooy bëggu Fallu tey
wax nga fi nga xamante ni moom mooy foofu nga jot a jaar wax nga sa diggante ak sëñ bi mais tamit ay jamono fan yee passé ñu ngi doon waxtaan ci wàllum làmb mel ni am na loo xamante ni waaw jot nga ko ci xam quoi waaw làmb moom te yow kan mooy sa mbër ci làmb waaw man làmb moom sama mbër mooy Modou Lo kooku dama ko yàgg bëgg maanaam bëgg gi ma ko bëgg nag dafa jéggi dayoo parce que dama daan wax gars yi na leen ba muy def kalaaf maanaam jamono bi ñu ko Gaston Mbengue di tëggal kalaaf waaw 2006 laa ko njëkk a seetaan mooy fi muy bëreeg laay bee ba dóor a laay bee ba laay bee di daw yaa ngi dégg ci laa leen mbër mii de mun a ma leen dégg nga maam dana doon roi ba ma ko waxee kenn gëmu ko parce que booba jamono jooju kenn mënut a gëm ne Modou roi lay doon waaw jamono jooju laa ne woon Modou dina doon roi dégg nga bi ma ko waxee fi ma ko waxee woon ñëpp a ko weddi ma ne leen te buy doon roi ci Eumeu Sène la koy jëlee loolu moom yaakaar naa benn sëriñ ñi mu ko wax ku dul man waaw fi ma ko tegoon mooy yëg-yëg ak yaqin waaw yaqin yëg-yëg ak yaqin ak gis-gis parce que boo jaxasoo gaa yu baax yi dañ lay may yëg-yëg may la yaqin may la gis-gis may la xol bu leer waaw. ni nga ko gisee woon tamit yàlla dogal mu demee. noonu la demee waaw. waaw bi mu ko demee itam la ma ca tegaat mooy bu bëggee yàgg ci roi bi na fi bàyyi maanaam ku mel ni Balla Gaye parce que Balla Gaye moom duma la ko nëbbu dama ne woon fii ba ñeenti jël la. ba ñetti jël la mënta am ndam ci Balla Gaye. maanaam da nga jàpp ni saa bu Modou Lo bëre ak Balla Gaye dina am ndam ci kawam. Balla Gaye dina am ndam ci kawam parce que loolu leneen la man jàpp naa ne Balla Gaye bu màggatoon sax bay raam moo man Modou ci bëre ci bëre du question nag maanaam man ko ci kii bi mais dafa am fu mu ko foo xam ne moom la Balla egg ak moom. li gars yi naan da koo jékku voilà da koo jékku da koo nand da koo xam. da koo miin waaw point fort Modou dégg nga maam te chaque jour Modou saa yuy dem gëm-gëm moom lay am ne moom mën naa daan Balla itam saa yuy daje Modou gëm-gëm lay am ne moom dana daan Modou mais man li may gis chaque jour moom te gis ko mooy leen na daal Modou daal su bëggee bëreeg Balla Gaye daan ko su ci jubloo dëgg-dëgg na ma seet si bu ma seet si bis bu ma nee ko bëree la moom bu bëree moom dina ko daan waaye bu dul loolu saa yu bëree dina ko ñàkk. maanaam su ma la déggee tamit ni nga wax yaa ngi naan Modou dina la seet si dafa mel ni wàllum xam-xam itam am na lu la ci yàlla may. waaw xam-xam moom du ma la ko nëbbu yàlla may na ma ci ndax li ma ci yàlla may xam nga yàlla bu lay wan di la wan loo xam ne yegg seegul nga ciy teg sa bët ba pare nit ñëw wax la dara nga ne ko da nga ko am te yegg seegul mu am loolu damay wax ne xam-xam la waaye maanaam baatin la mën naa ne baatin la waat loolu nag su ma ko amee Serigne Sall laa koy sante ak Alaaji Baara moom Sëñ Fall parce que moom wax dëgg newutoon ci man bi ma jaxasoo wutoon ñoom. mais du nekk loo xam da nga koo jàng. waaw non loolu moom baatin la am na loo xam ni moom dugal ko ne mu mën nañ ne baatin la mën nañ ne baatin la buñ la defal loolu laa mën a jàpp daal. waaw parce que nag damaa jaar nag fu bëri ndax day na maa góor yàlla goo xam ne mas na maa defal loo xam ne ba ma juddoo ba léegi mosuma gis nit ñi def ko ci nit mooy di ñaanal nit. na ko ŋaal mu nga ñaan ci gémmiñam ñaan ci ay bëtam ñaan ci ay noppam doog a ñaan ci boppam loolu musuma gis ku ko defal nit te man defalal nañ ma loolu ci biir kër Sëñ Fallou defal nañ ma loolu ci biir kër Sëñ Fallou depuis nag bañ ma ko defalee ci biir kër Sëñ Fallou ba léegi nag lépp lu ma gis lu ma ca wax mooy am lu ma ñaan mooy am lu ma dégg ci sama nopp su ma ko waxee mooy doon dëgg waaw loolu maanaam da nga jàpp ni mbir yooyu ci histoire boobu la jógee. waaw ci la jógee ndaxte ba mu ma ko defalee ba pare am na leen lu ma ci tegal nee na ma mbaa bokkoo ci ñi nga xam ne koo gis ne leen dof nga ma ne ko déedéet mu ne ma dof sax de am na ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma dof mooy ki nga xam ne dafa simmeeku ba set wecci dara waru ko kooku mooy dof waaye ki nga xam ne dégg nga maanaam su fekkente dégg nga maanaam dafa sol ay sagaram dem ci sën te bu demee ci sën bi buy lekk te bu day xool luñ cornet ba pare mu tàqarti ko xool bu fekkee taq na suuf mu teg ko bu taq suuf mu lekk ko mu ne ma kooku du def waliwu wuñ yàq la waaye nag am na benn waliwu wuñ yàq wenn waliwu woo xam ne nii boo ko tooñee mu tooñ la boo ko tooñu mu tooñ la ma ne ko waa sëñ bi koo xam ne boo ko tooñee mu tooñ la boo ko tooñu mu tooñ la kooku nan ngay def ba mucc ci moom mu ne ma kookoo tax may wax ak yow mu ne ma kooku mooy ki nga xam ne buy dox maanaam xaj topp ko wala picc topp ko wala aw rab topp ko fu mu toogee mu toog fu mu jógee mu jóg mu ne ma mooy ñooñu ma ne ko waa ñooñu léegi nag nan ngay defa mu ne ma parce que ñooñu aw yoon dong bu ngeen ko bokkoon mu jógee ko ca kaw nga jógee ko ci suuf nga gën koo jege yoon bi nga war a jéggi nga séen ko mu yokk weteesam moom day bañ nga jéggi ma ne ko mu ne ma bu boobaa ak loo yàkkamti taxawal bàyyi ko ba mu jàll nga doog a jàll ndax su boobaa su fekkee ne rombante nga ak moom
lépp loo yor ci lu baax moom fa mu taxaw lay taxaw rocci ko yan la lu bonam te booba xam naa ne defal na ma dara te li ma defal bëggul ku ko jël xam naa moo tax mu jox ma secret boobu nag mu ngeen man ma garder boobu nag musuma ko wax nit tey laa la koy doog a wax tey. bu mu la joxee secret boobu. da nga def comme ni gars yi di def mooy jël loolu noonu di ci def business pour xaalis wala da nga ko. waaw xam nga maanaam man bi yàlla defee loolu nekk si man. dama doon wër di jaay. mais bi may wër di jaay nag comme am na lu ne si man loolu tam force ma génne ko parce que nit ki mënu la diis sa soxla te mu leer na ne lim la diis mën nga ko fajal ba pare nga lànk bañ ko fajal parce que loolu man soxor laa ko jàppee te daa bokk ci yàlla li ma koy ñaan mooy yàlla na ma yàlla raxas sa xol ba mu set ba daray ki ñaan du ci nekk loolu dafa bokk ci li ma koy ñaan léegi nag bi may wër nag léeg-léeg ma dajeeg nit boppam di metti mu sàkku ci man ñaan ma ñaanal ko yàlla defal ko tawfeex léeg-léeg ma dajeeg nit mu siburu mu sàkku ci man ñaan ma ñaanal ko yàlla defal ko tawfeex léeg-léeg ma dajeeg nit am lu ma ko wax yaa ngi dégg mu def ko yàlla defal ko ci tawfeex nit diis ma ay soxlaam pour war a tukki Europe ma ñaanal ko ci yàlla defal ko ci tawfeex léegi nag ñooñu ma doon ñaanal nag di leen defal loolu nag nga xam ne man gratuite laa leen ko daan defal tawuma soxlawuma woon ci ñoom dara mais ku ma mas a defal dara yëkkati nga dara moom jox ma léegi nag ak ñi nga xam ne dañoo bëgg doom te mënuñoo am doom yooyu yëpp da ci bokk ba ci ñi bëgg jëkkër te mënuñoo am jëkkër yooyu yëpp da cee bokk léegi nag ñooñu ñoo dem di jël samay numéro téléphone di ko paasante ba fii may waxee yow nii sama numéro mu ngi Espagne mu ngi France mu ngi Amérique mu ngi fépp lañ may wooye lii may def ak yow nii am na ñoo xam ne moom buñ ko gisee danañ xam man maay kan waaw bëgguma nag mësuma nag bëgg nangoo génn nag ci yu mel nii waaw mais l'essentiel moom am na ñoo xam ne moom buñ ma gisee dana xam man maay kan te dana xam ne li may wax nii dëgg la dégg nga waaye nit moom musta sàkku ci man dara te lim sàkku ci man yàlla defaluma ko loolu moom wax dëggante yàlla nit musu ko def maa ngi sant yàlla nag ci may googu mu ma may waaye di sant Serigne Touba itam di sant itam Serigne Saliou Mbacke di sant Alaaji Baara moom Serigne Fall mi nga xam ne moom kenn ku ne am nga foo kuy sa bunt ci Serigne Touba waaye man Alaaji Baara mooy sama lépp dugaati wàllum làmb tuuti rek. dëgg la gis nañ actualité làmb gi nga xamante ni moom moo am fan yi ki nga xamante ni mooy Franc. nekk ku jaaxal jamono ji làmb ji. dëgg la noo ko gisee moom Franc. waaw kooku itam du ma la ko nëbbu dama ne lim am na benn jour dama toog tamit yàgg mën na leen Modou de am na défense. Franc mooy défense am. su doon may Modou de képp ku ma laajati rek. dama naan la bëreel ak Franc ba pare parce que gëm naa ne bu bëree Franc du egsi ci Modou loolu moom lu ma gëm la Franc nag. lenn rek laa koy wax bu mu beew te itam du ma ko ne bu mu fooyee boppam yaa ngi dégg loolu mooy bokk ci li nga xam ne moom laa koy wax mais fii may toll nii jamono ji may toll mbër daan ko yombul mook Siteu ñoom ñaar ñooñu mbër yu taxaw lañ instant yi toll nii waaw dëgër nañ trop te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mën ngaa dégg roi des arènes lu leer laa lay wax waaw ñoom ñaar ñëpp muy Franc ak Siteu parce que Siteu ba muy bëreeg Lac de Guiers laan leen Siteu mii instant yi toll dafa taxaw waaw caaxaan daanu ko loolu laa leen wax ba muy bëreeg Lac de Guiers bi mu jëlee Modou du ma la ko nëbbu dama cee tiitoon waaye nag dama doon ñaan Modou daan ko wax dëggante yàlla loolu laa doon ñaan maa ngi jégalu loolu nag ci fan si Siteu yi yëpp maa ngi koy jégalu parce que nit ku nekk nga bëgg rek moom ngay am waaye bu dul loolu moom wax dëggante yàlla ku mu bëreel yàlla na am ndam ci barke Seexul Xadim mais Modou moom. jamono ji kan nga jàpp ni moom daan ki nga xamante ne mooy Franc. Franc jamono ji ñu toll nii. li ma la xamal la ko mooy leen daan ko yombul de moom xam naa ne daal ñaar daal laa jàpp ne mën nañ koo daan te du yomb ñaar dégg nga mennum Siteu laa jàpp ne mën na koo daan waaw laa jàpp ne mën na koo daan ak ku ñuy wax rëg-rëg wala rëg-rëg waaye ku dul kooku ci jamono ji toll nii boo bëree ba tey am na beneen mbër boo xam ne mën naa ne itam ci professionnel yi la bokk te ndaanaan la waaye moom chaque jour day juum muy Boy Niang waaw parce que Boy Niang dafa wóolu boppam ba mu ëpp ba pare te itam dafa am lu manqué ci moom Boy Niang mën naa bëri mais am na lu manqué ci moom waaw parce que li manqué ci moom mu xam fan la jëm parce que nit ki da ngay am nday joo xam ne dalay wax na la lii bana baax tey wala lii du baax tey nga xam fi nga jëm waaw man dama doon wax ci làmb mais mbër muy daanu xam naa la mbër moo xam ne war ngaa daanu rek xam naa la waaw mboolem mbër yi ma xam yëpp su ma nee la da ngay daanu waaye nag soo waree daanu itam dugal ko ne bu mën na maa fexe ba nga génn ci waaw mën naa fexe ba nga génn ci naa la wax ya nga xam ne boo ko defee na nga ci génn waaye lu wér te wóor laa lay wax daal jamono ji ñu toll moom Franc moom daan ko yombut waaw moom ak Siteu daan leen yombut période bi ñu toll bu wér waaw képp ku leen jël man ci sama gëm-gëm man li ma gën a gëm man nga daanu laa gën a gëm man waaw taxaw nañ bu baax ci côté yëpp nag waaw ci côté yëpp ci wàllu entraînement ci wàllu gàllaaj
ci wàllu ñi leen bëgg waaw parce que nag bëgg dafa am solo ndax waaju baax bu la bëggee même boo ko xamee boo ko xamul dalay ñaanal parce que mbëggeel moo fort waaw loolu moom lu wér te wóor la. waaw mu ngi noonu. waaw kooku mooy Bëgg Fallou. waxtaan nañ ci wàllum làmb. wax nañ lépp loo xamante ne actualité la. mais tey est-ce que am nga benn message boo xam ne loo xam ne bëggoon nga ko wax te laajuma la ko. waaw moom li ma bëgg a wax te laajuma ko moom xëy na mën naa bëri. parce que adduna dañ cee xam lu bëree gis ci lu bëree bëri mais man benn message bi nga xam ne moom laay ñaax ndaw yi rek mooy ñi nga xam ne yàlla dafa leen a dogal ndeysaan ñu nekkoon ay nit ñoo xam ne dañ leen a xeeb xëy na ci seen i jikko wala ñu xeeb leen ci seen i jëf wala ci leneen li ma leen di wax daal mooy doomu aadama mën naa baax saa yu ko neexee doomu aadama mën naa bon itam saa yu ko neexee ça dépend rek ci maanaam yow li nga bëgg mais li gën a am solo te gën a am solo fexeel ba sa xol rafet sa xol bu rafetee ñàkk ki ñaan yaa ngi dégg ngay dund diine kenn gënu la maanaam loo bon itam bul jàpp ne mukk mënoo baax parce que mën ngaa bon ba mu neex la nga baax te dootoo bon ba faaw loolu mën na nekk dégg nga ndax damay gis ay nit ñoo xam ne nii wax diggante yàlla maanaam dégg nga dañoo nekkoon nit ñoo xam ne nii maanaam dañoo doyoon waar lool waaye tey suñu borom dem na ba teggil leen loolu noonu te xam nañ ne jàmm ak mbaax lu ko waay jëndee jar na ko jàmm ak mbaax lu ko waay jëndee jar na ko may ñaanal nag yal na yàlla defal ñëpp jàmm defal leen tawféex ak taysiir loolu moom laa leen ñaanal di leen xamal ne leen mbégte la ñun nag ñoo ngi dëkk fii ci Touba Saamuk sëñ Baara Khourédia fi lañ dëkk di taalibeb sëriñ Fallou Mbacké waaye nag waa kër sëñ Massamba lañ sëñ Modou Mbacké mooy sama sëriñ mais sëñ Fallou moom day sama yaakaar di sama lépp lu ma am itam sëñ Fallou la damay wax ne sax sama njaboot sax sëñ Fallou la sama taaw bi sëñ Fallou laa ko tuddee waaw kii nag duma la ko nëbbu bi ma koy tuddee mbóot mu doy waar la woon mbóot mu yéemee ngi ci ndax mën naa wax ne avant muy juddu laa xam ne góor la du xamal leen ne leen sëñ Fallou laa koy tuddee xam ci moom lu bëree bëri waaw mooy sama taaw bu góor muy sëñ Fallou waaw moom am na lu bëri daal loo xam ne nii mbóot la sëriñ bi nag defal na ma tawfeex joo xam ne lu may bëgg am dama koy wax moom doom jo ma bëgg am bu dee góor dana ma ko wax bu dee jigéen dana ma ko wax sëriñ bi defal na ma loolu waaw loolu moom sëriñ bi ma ko defal waaw. est-ce que mën ngaa joxe seen numéro wala yooyu. waaw. pour boo xamante ne tey bu la soxlaa ak yooyu. waaw sama numéro ku ko bëgg mën na ko jël man benn numéro laa yor boo xam ne yàgg na ci man. waaw muy 76 558 36 40 duma la ko nëbbu maanaam liñ naan waar damay gis ñu bëri ñi leen di waar yaa ngi dégg mais man li ma gëm te gëm ko nit day wax ba pare duma la ko nëbbu mën a nangam ndax maanaam man yàlla dogal na wax dëgg lii sax nag taamu mu ko woon di ko def mais comme da ngeen koo sàkku ci man maanaam dinaa ko def mais daal li ma xam te xam ko mooy leen am na lu ne ci man daal loo xam ne ku ma xool ba mu neex ma wax la dara li ma la wax moom yàgg balaa ngaa fàtt di nga ci teg sa bët loolu moom suñu borom defal na ma ko yàlla mi ma ko may nag xam naa li tax mu may ma ko ak la ma def ba mu may ma ko waaye loola dama koy gën a yokk li Sonko wax nag ne jubal jubbanti bi mu ko waxee dama ne ko jubal jubbanti de baax na lool mais jubbanti nag moom mooy li garaaw moom yaa ngi dégg ndax jubbanti booy jubbanti day fekk nga jubbanti loo mën a jubbanti waaye loo xam ne nii dafa wow ku ko bëgg a jubbanti day damm te am na ñoo xam ne ku leen bëgg a jubbanti dañuy damm moom Sonko moom itam am na lu ma ci waxoon lu bëri parce que ku ñuy wax sëñ Modou Mbacké dama ne moom xaritam la dama ne ko woon sëñ Modou mun naa ma ne ko sa waa ji dees na ko tëj de waaw moom Sonko boobu avant muy am problème ma ne ko sa waa ji dees na ko tëj de mu ne ma kenn du ko tëj ma ne ko wallaahi dees na ko tëj ndax tëj gi ñu ko war a tëj mun naa ma ne ko Macky Sall bakkanam la ci teg te Macky Sall bakkanam du ci des te dees na ko tëj yàlla dogal ñu dem ba mu yàgg far loola am ma dem gisaat ko na ko waxoon naa la dañ ko tëj de mu ne ma waaw wax nga dëgg de waxoon nga ma ko de man de ñaara sax loo ma wax ma gëm ko dégg nga ma ne ko waaye nag nee ko dégg naa dafa def grève de la faim nee ko na bàyyi grève de la faim bi ndax bu bàyyiwul grève de la faim bi mën naa xiif ba dee te bu waa Macky Sall danaan moo rey boppam
yaa ngi dégg te moom bu faatuwul yàgg dina yor réew mi loolu laa wax de maanaam waxuma mu doon premier ministre yàgg dina yor réew mi laa wax. yaa ngi dégg jamono ji même waaw jamono ji nga xamul premier ministre la mais da nga jàpp ba léegi maa la wax loolu yàgg dina yor réew mi laa wax kay loolu kay mooy wax ju leer ji waaw xam nga te fii may waxe yow daanaka moo yor réew mi nag waaw fii may waxe yow nii daanaka moo yor réew mi mais pareegul ci réew mi dafay jëlaat réew mi li may wax nag ku ko weddi da nga am lu la neex waxal waaye man gëm-gëm bi ma am mooy Sonko moom bu faatu dina yor réew mi moom loolu moom lu wér te wóor laa leen wax waaw Sonko sa xarit nag mooy wax ak yow sa soppe mooy wax ak yow maanaam li ma gën a neex ci yow te gën maa neex ci yow mooy maanaam diine ji nekk ci yow waaye li ma gën a neex ci yow gën maa neex ci yow sëñ Cheikh moom sëñ Saliou mi nga bëgg ndax dafa ma mas a waxtaan ak benn waaye mu xamal ma sëñ Cheikh de Sonko day ñëw mu dugg ak moom ci mu néeg keroog laa leen kon de sëñ Cheikh de képp ku mu dugal ci mu néeg mun a mën a ko yeboo ngeen bëgg ko ndax nit mënut ci moom dara ndax damaa xam kan mooy sëñ Cheikh moo tax waaw rawatina nag ba sëñ Cheikh yëkkatee am xar nag jox la ko dégg nga maam loolu day wane ne kon li ñuy wax ci sëñ Cheikh sa diggante ak moom mu ngi ci am nga nag koo xam ne nii loo ko jàppoon na nga ko jàpp téeméeri loxo ak fukk ak juróom koo xam ni daray adduna ñoru ko dégg nga parce que man jàppoon naa ne sax ab politicien sëñ Saliou sëñ Cheikh du mas a wéet ak yow waaye yow jàppewul a politicien yow maanaam doom ci kër gi la jàppee bàyyil xel ci loolu ci moom dégg nga fi nga teg sa tànk nag baax na waaye loo mën a dimbale ci nit itam na nga ko dimbale loo mën a jéggale na nga ko jéggale waaw parce que fi mu toll ni moom yàlla defal na la tawféex te tawféex ji day gën a yokk waaw yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di wax ci nit loo xam ne xamul leen ko maanaam te leer na li ngay wax ni yow lara leeru la ci parce que doomu aadama sëñ Fallou dafa waxoon ne jamono dafay ñëw nañu folli suñuy nopp tafal suñuy bët képp koo xam ne ni nag di nga am da nga ne damaa dégg rek nga ne damaa dégg rek di nga am bëgg a siise nit ki man pour man njuumte la nit ki da ngay gis ba pare doog a mën a wax ne diw nangam la mel te même nit ki bu defoon benn affaire sax jàppal nañ njuumte la bu ko defaatee jàppal nañ njuumte la mais bu ko ñetteelee nag moom jëfinu maa tay lay doon waaw jëfinu maa tay lay doon waaw moo tax daal lii daal laay wax doomu aadama yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te bàyyi ku ñu gis di ko sikkal wala ñuy wax ci moom dara parce que saa yooyu sikkal nit rek na nga xam ne yow ku sikk nga waaw saa yooyu sikkal nit période bi nga koy sikkalee na nga xam ne yow ku sikk nga saa yooyu baaxal nit na nga xam ne ku baax nga waaye saa yooyu bolal nit na nga xam ne ko bon nga doomu aadama nu mu mën di mel rek jàppal ne jëmmi yàlla la joo yàlla defaree noonu te nu ko neex mën na ko def ndaxte doomu aadama alalu yàlla la. maanaam lépp looy def boo ko xoolee sa bopp rek noppalu exactement jërëjëf waaw góor waaye noonu la waaw te góorgóorlu bu baax rek ndax doomu aadama dara jomb ko waaw dara jomb ko te sëñ Tuubaa waxoon na ne li fi nekk nii du sant yaa ngi dégg du lu ñuy jaay du lu ñuy maye lu ñuy jënd la jënd bi nag mooy lan murit ngay doon di joxe addiya gëm sëriñ bi wóolu ko di wéy ci ay ndigalam yaa ngi dégg te bëgg nag képp ku baax parce que képp ku baax rek dañ ko war a bëgg waaw maanaam donte am nga sëriñ sa sëriñ sa am nga droit wax ci loo xam ci moom mais fexeel ba li ngay wax ci moom nag na nekk dëgg na nekk dëgg waaye maanaam itam bul weddi benn sëriñ parce que ñëpp a baax ñëpp a jëm fa yàlla ñëpp ay jàng alxuraanu yàlla ji ñëpp ñooy julli yaa ngi dégg te képp koo xam ne yaa ngi moom yéen a bokk ci yoon rek jàppal ne di nga maam yaa ngi moom yéen a bokk fu ngeen jëm te li nga bëgg la bëgg waaw bëgg-bëgg yi nag mën naa wute sëriñ yi mën nañoo wute maqaama yi mën nañoo wute daraja yi mën nañoo wute dégg nga lépp mën nañoo wute waaye moom benn yoon bi la muy diine yàlla ji nga xam ne di nga maam du fi jóg waaw waaw jërëjëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di gërëm képp koo xam ne nii sama vidéo bi yàlla dogal na gis nga ko nga am ci mbégtee xol maa ngi ñaan luy sa yitt rek yàlla na la ko yàlla defal waaye nag yàlla boo beew ndax doomu aadama beew baaxut ci moom maa ngi ñaan tam képp koo xam ne sa bët tege na ci sama vidéo bii nii maanaam te yow nga doon jëf lu baax yàlla na yàlla teggil la ca jëfin booba teg la ci saraatal mustaqima maa ngi ñaan tam képp koo xam ne yàlla dogal na yaa ngi ci biir kaso bi maanaam sa bët tege ci vidéo bi bépp difficulté boobu amoon am yàlla na ko yàlla teggi ndax foofu fu metti la te bëri na ñu fay dugg ñoo xam ne wax dëggante yàlla dañ leen di tooñ ba pare dugal leen fa am na ñoo xam ne erreur moo leen fay dugal yaa ngi dégg mais du ku fa dugg moom moo bon parce que man mii di wax ak yow jaar naa fa te jàppoon naa ne ku fa dugg ku bon la waaye ba ma fa jaaree laa xam ne ku fa dugg du ko bon xëy na ci sama liggéey lañ ma jàppoon ba dugal ma ci yaa ngi dégg waaye nag maa ngi sant yàlla bu baax ci loolu moo tax képp ku fa nekk rek maa ngi lay ñaanal yàlla defal la tawféex ak ngëneel te kenn ku ne nag
la nga defoon ba nga dugg fa boo génnee yàlla boo ko defati ci barke Seexul Xadim waaw la la fa dugaloon tam yàlla boo ko gisati yàlla na sa bunti wër sa ubbeeku ndax ñëpp dañoo war a am jàmm jërëjëf wasalaam maa ngi siyaare ñëpp na di baalu àq